Asalaamaaleykum mbokkum jullit tey tamit ñi ñëwaat indiwaat yeneen askar yu amaat solo loolu muy jëm tamit yi si bëri si wàllum lekk ak wàllum naan ak sooy lekk loo war a wax wala soo demee ba si biir na fàtte ko loo war a wax. bi si njëkk mooy bismillahi, mooy nit wala jullit si boppam lépp la mënti def danga war a tàmbali si sa turu borom muy bismillahi rahmaani rahim wala bismillahi. waaye parfois tamit nit day fàtte wala seytaane sa fàttali loola na seytaane day def yooyu tamit. mooy su nekkee fàtte na ko danay wax bismillahi fi awwalihi wa axiri, mooy maa ni tàmbalee si turu sama borom si commencement ba jeexantal ba. Abu Daawud ak at-Tirmisi moo ko solo ndax yàlla képp ku àndal moom sa dund day barkel na sooy lekk amaan na am na lu si nekk te xamoo ko te gisoo ko, mais si bismillahi rahmaani rahim boobu rek yàlla mën na si yàlla dimbali ba loolu di la gaañ. kon lu am solo la. ñu ñëwaat tamit si beneen, mooy bii nii koo xam ne yàlla daka dimbali ba may ko lu muy lekk, ndax ñun yàlla moo ñu dundal waaye si nit la koy jàllale pour ñu dund. ndax yàlla mooy wàccee tawam te bés bu wàccee tawam ndax suuf day dee yàlla dekkal suuf. yàlla mooy wàccee tawam fekk suuf dafa dee woon yàlla dekkal suuf, ndax am na yenn firi yoo xam ne ñun ñoo ko fi fekk te ndox min fi waaye yàlla mooy wàccee ndoxam ngir ñu mën a dund. kon loolu lekk sant yàlla la. yow mi di toog si yàgg naa ne man li ma war a sant sama borom lii rek sant la. te yàlla mooy wàccee tawam si yërmandeem fekk suuf deewoon na mu dekkal suuf indi ay meññeent te mën a dund. sant boobu rek am na benn histoire bu am solo si suratu Kaaf. mooy suñu borom dafa xewaloon ñaari nit, ñaar ñëpp nañuy bay, mais seen diggante tool yi dafa amoon benn genre dex. xam nga loolu rek xewal bu rëy la, ndax kiy bay li si ëpp ndox la gën a soxla ginnaaw ba mu jiyee ba pare. léegi kenn ki yàlla daka nattoo nag moom toolam xawagula kii daal xawaduga naat, te kee yàlla daka dimbali ba toolam macha allah yu bari min fa. léegi mbokkum bay ñëw di ko nuyu si wala dugg rek xool ndeysaan xool tool mi tool gi lee moom rafet na macha allah. léegi waa ji borom tool bi si boppam mu ne man de njort naa ni lii nii daal du yàqu, te bésu pénc ba man gëwuma ko daal. léegi keneen ki ne ko yow danay bëgg a siisu wala danay bëgg a bewu, yow yàlla moo la wàcceel lii te ne la bésu yamal xiyaam dina am, yow nay xaw a weddi daal. kon genre rek koy nit koo xam ne yàggul la am jékki-jékki am nag bew, xam nga bew moom yàgg na fi, kon ñu ñaan suñu borom yàlla musal ñu si bew. léegi saa yi daal dëkk si loolu saa yi di waxtaan ak moom ngir mën a delluwaat suñu borom. moo tax ñu ne nguur en général daf lay sori loolu si lu bëri daal da lay fàttali loolu bëri. moo tax bis boo leen ñaan am da lay ñaan di leen di être reconnaissant di fàttali ko. en général nit sooy am lu bëri nii rek pour fàttali ko day xaw a metti daal. kon ñu ñaan suñu borom bépp étape bu ñu mën di toll rek ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla leen dëkk di la sant, di reconnaître say xewal, di reconnaître say baax te tamit di jéggalu. waaye benn jour suñu borom dafa ñëw rek wàcce benn mbugal, toolam ba yëpp yàqu saa ay loxo ya nag naan su ma yëgoon duma bokkaale kenn ak sama borom. loolu la de duma bokkaale kenn ak sama borom. loolu mi si suratu Kaaf. te suratu Kaaf tam suratu am solo la, dafa bëri ay histoire. dafa bëri ay histoire. kon sàng nag lu ma doon wax mooy soo leen lekk ba fàtte fekk seytaane moo la ko defloo, dafa na ko tam yeneen yàlla Musaa suma juumul, mooy moomu kii bañ ànd zone kii waaye maa ngi fàttali ko tur borom xam-xam la
borom xam-xam la woon daal dañoo àndoon si benn gaal ba kilifa go ne ko yow yonent yàlla Moussa maa ngi mun ñoo ànd si gaal gi ndax lu ma nar a def rek dina ma ko laaj. waaw léegi yonent yàlla Moussa ne ko alayhi salaam mu ne ko nañ dem rek amaana yàlla dina ma dimbali daal ba du ma ko mën a laaj. léegi bañ demee si ak fekk seytaane moo fàttali ko koo xam ne moom lañ dénkoon jën bi ba jën bi dem ba fekk ñoom nag dañoo xiifoon nag soxla woon jën bi. léegi kooku ne ko man de seytaane moo fàttali ko jën bi ba jën bi dem. yooyu ay entre parenthèse que c'est pour fàttali ko yenn yi rek ñu jégalu baax tamit su nekkee lu ko interprété tamit demeewul noonu ñu koy jégalu bu baax a baax ndax alquran moo mel noonu waxu yàlla la suñu borom. kon ni ko yéen borom xam-xam yi wax rek ñu ne xam-xam moom géej la ku nekk ak noo koy tànkee rek. waaye bii tam mu ñëwaat mu ne képp koo xam ne yàlla dimbali na la may la ak dund loo war a wax may yow yàlla yow yàlla barkelal ma ñu te na gën ci jox maa ngi jégalu de mooy yow yàlla barkelal ñu ko te gën ci duñu ko jox mooy xewal bi ni yàlla may ñu ko yal na ko yàlla barkeel te gën dindi ko jox. te barkeel dawul jëmu waaye jëm bu mu nekk nit ñi xam ko. mu ne tamit yàlla képp ku mu dimbali may la meew booy naan amaana tam mën na ci déggee soo ndax soo su seetloo ci meew la nga ko defaree mooy nañ ñaan sa borom tamit ba tey rek yow yàlla barkeelal ñu ko te gën ñu ko jox kon ñaar yoon li ñëw di fàttali ko suñu mbokk jullit yi li ci jub ñu xam ne suñu borom la li ci dëng tam ñu xam ne suñu xam-xam moo tollagul foofu kon ñuy ñaan suñu borom yal nañu yàlla gën a déglu xadis yi ñoo déglu alquran te yàlla dimbali ñu ba képp ku ko dégg su nekkee jumte am na ci mu tel ñu ko rectifier ndax nit ñëpp dañuy juum waaye ñu gën suñuy juum moo ñuy tuub. at-Tirmisi moo ko solo. wassalaamu aleykum wa rahmatullah fi amanillah alhamdulillahi ala kulli haal.